bismillahi rahmani rahim wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidil wujud sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mbokki jullit yi, kilifa yi fi toog, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu xaq, di leen baal xaq, di sàkk ci yéen ñaan, di leen ñaan, di leen ndokkale it ci weer wu tedd wii ci shahru ramadan mubarak, ci béréb bu tedd bii di ëttu Cheikh Ahmadul Kabir radiyallahu anhu. di ñaan ku fi ñëw ku ne tànk yi la indi ak yi lay delloo, yàlla na ko suñu borom def ay tànki xéewal, tànki barke, ay jéego ci àjjana. ñu jël kàddu bi ci turu Cheikh Ibrahima Mbaye ibnu Sëñ Sàmbay di fi xalifaam, wuutu fi magam ju baax ju tedd ju sell ja muy Cheikh Ahmadul Muxtaar Mbay radiyallahu anhu, doon xalifa Sëñ Sàmb, yanu ndonoy Sëñ Sàmb ñaar fukki at ak juróom benn ci ren, te dara yàquwu ci, yokk ci lu xajul ci xel, xajul ci xalaat. di ñaan sunu borom bi gën koo tertu ci yërmandeem ca maamam yu tedd ya ak baay yu tedd bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. di ñaan sunu sëriñ bii nga xam ne moo fi sëriñ Sam tey, suñu borom bi yàggal ko fi te wéral, amiin, te woyefal yan bi nag amiin, ba mu woyef toll. amiin. wax naa ko fan yële ñi koy sas bi nga am sas bu rëy la, ndax Sëñ Sam su waxee ci làmmiñu boppam ni Sëriñ Ibra day am naa ci moom yaakaar, ma ni ko loolu fi Sëñ Sam waxoon sas mënu koo gën a rëy, waaye moom mi ko waxit yaakaaram sunu borom bi du ko tas. kon nag ni mu ko waxee woon fële ca Kër Masaar, na ñëpp jàpp, na ñëpp jàpp nag. soo ko waxee koo xam ne jàpp na te du bàyyi, kooku moom day daal di gën a yomb. kon ñu ñaanal ko, ñaanal ay rakkam yi fi nekk. sëñ Moustapha ñu nii moo topp ci moom di rakkam. loolu ngeen fi ñëw ba jóge fi du ngeen xam ni sëñ Moustapha gi nii sëñ Saabay woy bi, waaye xam naa lii dana ci jóg. waaw dana ci jóg ndax bi fi sëñ Baye Cheikh nekkee sëñ Ibrahima moo doon tànkam di làmmiñam, léegi nag Baye Cheikh nekku fi, kon nag neex nekk làmmiñ naqari nekk làmmiñ. Sëñ Sam ay soppeem yi du jeex ci àdduna fi ñu toog, ndax li ñu doon wax ca Ndar dimanche ba lay weesu mooy ñaari wasila yi mu jàngale, al wasila ilallahi ak al wasila ila cheikh. wasila ilallahi wasila la boo xam ni day lay yóbbu ca yàlla, wasila ila cheikh di wasila goo xam ni daf lay yóbbu ci sëriñ. Sëñ Sam radiyallahu anhu dafa liggéey boo xam ni suñu dajale woon wala seen xéwali ci àdduna yépp jébbal ko lu tax ñu fay asaka ga, ndax almaru ma man ahabba, nit ku nekk kam sopp lay toogal yomal xiyam. te koo xam ni
saa yoo ko déggee di gën a bëgg sa borom di gën a bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rawatina nag di gën a bëgg Cheikh Ahmadul Khadim Sëriñ Tuubaa ku yokk sa bëggeel ci moom yokk sa wóolu ci moom mënoo koo fay la def ni ñëpp dawuti ndax sëriñ bi moom ñaar rekk ñooy yeew buumu taalibe bi ci xolam mooy bëgg ak wóolu bëgg ak wóolu rek sëñ Saam radiyallaahu anhu soo ko dégloo li mu lay jëkk a jural mooy bëgg sëriñ bi wóolu sëriñ bi te tàmbalee ko nag ci xamal la sëriñ Touba mooy kan xamal la Cheikh Ahmed Tidiane mooy kan Cheikh Abdou Khadir Jeylaani mooy kan ñuy sëñ Cheikh xam bu baax kon li sëriñ Malick Bassine Sy waxoon ni xamul bëggut wutut amul loo xamul doo ko bëgg loo bëggul doo ko wut loo wutul doo ko am sëñ Sam li muy jëkk a def mooy xamal la nit yu baax gannaaw ba mu la xamalee kuy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam soo ko xamee nag mu ubbi sa xol def ci bëgg yonent bi bëgg Cheikh Al Khadim bëgg nitu yàlla yi soo ko bëggee nag mu ànd ak yow wuti ko ba mu ni la ñu ngi nii su ko defee nga jàpp ko te dootoo ko bàyyi loolu tax na àdduna ñi bëgg Sëriñ Sam day yokk rek te du wàññeeku mukk ndax ku nekk la tax nga bëgg Sëriñ Sam moo ko def ci yow ndax li mu gënoon a bañ mooy ku koy propagandal muy benn bi ci des it béréb bii ngeen xam ne ci ngeen ñëw muy kër Cheikh Ahmadul Kabir radiyallahu anhu boroom dafa ni woon sëñ Sam wax da ko ci kaset yi ngi dégg ko ku fi teg sa tànk sa yaram araamal na safara loolu maam Cheikh ko fii radiyallahu anhu ku fi teg sa tànk sa yaram araamal na safara amul sax wax naa ko fii bi ñuy ñaanal Serigne Baye Cheikh dama taxaw fii nit ñi bare mbooloo mi kenn attanu ko ni ma téléphoné jël sama téléphone dugal ko ci sa biir poos benn njaayeen di ko cas samp xel maa ngi ko gis ni muy duggee ci biir nit ñi te mënumaa yuux mu yóbbu portable ko sama doona yëpp nga ca moo tax ci yéen ñëpp seen gis nga maa ngi naan la maa ngi enregistré daal di dem ñu ni nañ tëj buntu kër gi ndax mu bañ a génn ñu ni matu ko am Cheikh di wax radiyallahu anhu ku fi teg sa tànk sa yaram araamal na safara génnewu ci njaayeen bii jël sama portable muy benn ñaareel ba it fi ba taxaw taalibe ci kër gi baayam di taalibe boo xam ni dara manqué wu ca li ma su ma demee Dakar yónnee la portable ba saaga mu ni ma loolu sax day yéex sama xarit bii mi ngeen magasin fii ci Louga tax xaar ma fii ma dem ca magasin ba indi la portable bees tàq fi ma taxaw muy indil moom A23 yi soog a gis ma ni maam Cheikh a ngi nii saa waaye am na portable am te keroog yomal xiyam kenn du ko tee dugg àjjana man it maa ngi sa portable te xam nga bi nga xam ni nitu yàlla fa muy jaar mbindeef mënu koo xam indu bañ am sa moo tax mu yëy xol ba waaye deret jooju moo ko yóbbu àjjana yàlla nanu ko bàyyeeg bagage yi te dama ñëw dugg ci ay affaire
ndax li maam Cheikh nit fii ku fi dëgg sa tànk sa yaram araamal ndax safara jëkku ko fee wax nit ñi dañoo jàngul rek Cheikh Abou Bakar ibnu Xawaara ndax du xutbu rek yam ca xutbu jaami la doon yonent bi ci saahir doon yonent bi ci baati dafa di sama xabru bii ku ko siyaare ñeent fukki àllarba doo dugg safara bind ko bàyyi ko ñi jàng na demoon na sax ba ni ba ci xabroom soo fa dugalee yàpp wala jën soo ko toggee du ñëw ndax safara du ko toog ñeent fukki àllarba maam Cheikh ni sama ëtt bii ku ci teg sa tànk sa yaram araamal na safara ku ma gis nga texe koo xam ne gis naa la nga texe ku dëgg sama tànk texe ku jéggi sama tànk texe yooyu xéewal la ko suñu borom bii sëñ Saam ñëw radiyallahu anhu di nu jàngal nan la ñuy àndeek nitu yàlla ndax fiq gi nuy jàng fii la ko fekk ñi ko jàngaloon ñu ngi fi nitu yàlla fi jaarew ni fiq gi ay nit a leen ko jàngal donte am na lu cay baatin loo xam ni ñun xamuñu ko ñu nekk ci jamono joo xam ni nag jamono diingat la fi ñu toll te politique bee ko fi indi na ku sàggan daan la tàqaleeg sa pas-pas bi nga amoon ci sa wasila sa diggante ak sa borom nga xam ne ñoo xam ne dañ ciy buruxlu di diingat bay diingat mag ñi nga xam ne ñoo fi indi woon xéewal yii tasawuf sax la ñuy bañ rek tasawuf la ñuy xeex profitoo ci nag ci sama compagnie gi nga xam dana waaye bopp nag nga xam ni fo ngoo xam foo yem mënoo lijjanti diggante politique ak diine politique ak diine ndax suñu jëlee misaal ci Cheikh Ahmadul Khadim moo wasila ilallaahi la mag ñi dañoo ñëw mu leen di yóbbu ca yàlla ñi mu seexal ak ñi mu fi bàyyi ak njabootam ñooy al wasila ila cheikh ñoom ay wasila la lu yóbbu ci Serigne Touba moo tax sëñ Modou Abdou Khadre rahimahullah daan wax ni Serigne bi mooy Cheikh Modou Bamba muñ sa juddi mooy wasilatu ila mooy wasilatu ilallah sëñ Abdou Khadre nag radiyallahu anhu mooy sunu bunt ci Cheikh Modou Bamba bunt boobu nag la sëñ Sam di wax wasilatu ila cheikh la mu ca teg nag mooy wasilatu ila cheikh su la doyee ba nga ànd ak moom la muy def sa yoon nekku ci ndax kenn royloowu la ko yóbbuwu la ca yàlla li nga seq ak moom daal mooy soo amee sa addiya mënoo koo jox wasila ilallaahi nga jox ko moom mi nga xam ni mooy sa bunt ci wasilatu ilallah loolu nga seex ak moom yow nag la war mooy la Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu jàngale cay téeréem tasudu siha tasudu subbaan nan la ñuy jaamoo yàlla yow wàccu la yow wàccu la xamoo ci baatin dara kon nag saa yi si nga xam ne ca nga yem moom lañ lay laaj ëllëg sa buntu ci Cheikh Abdou Khadim nag kenn du la ko laaj la muy def sa yoon nekku ci di bàjjan Sofi Mbay radiyallahu anha doon mag ki sëñ Sam jamono kabir di waajuram xale lu mu dëgg ci kër gi soo ko tuddee waxuma la ku bokk ci dono sa maam Cheikh sant Mbay déedéet loo mën a sant te say baay ak say maam nekkoon ci kër gi soo ko ne ak a bon mu la bul wax loolu maam Cheikh amul ku bon sëñ Bamba amul kenn ku bon
ki nga gis nag ci sa bët mu bokk sa Cheikh al Khadim wala mu bokk Cheikh al Kabir nga gis safaan ci moom safaan ba nekkul ci moom ci yow la ne a cheikhu mir'atul muridi sëriñ mooy seetu taalibe bi seetu la sa bopp rek nga ca mën a gis waaye sëriñ bi mënoo ko gis kañ ngay gis sëriñ bi mooy soo demee ba xam sa bopp man arafa nafsuhu faqad arafa rabbahu ku xam sa bopp xam sa borom sa bopp nag mënoo koo xam lu dul da nga xam sa wasila da nga xam sa sëriñ ndax mooy seetu di nga xam ne ci ngay xamee sa bopp loo gis ci moom muy safaan nekkul ci moom ci yow la ne demal nga dindi ji Cheikh Abou Yazid Bestami radiyallahu anhu ku nekk dégg na turam sëñ Bamba wax radiyallahu anhu bind na ba ni soo tuddee bokk na ci ñu nga xam ne soo tuddee seen tur ci suba yeewu tudd seen tur mucc nga ci musiba yépp musi nga ci jahannam tey fóoru maaruf wees wal jibi abo yaza wal ghazali stamiri zikrahum subhan masaan das la nii min al masaay wa min jahannam Abou Yazid Bestami Maruf Karki wees Qarni Abdul Qadir Jeylaani abo yaza al maghribi abo Hamid al Ghazali sëñ Tuubaa nee na ku yeewul suba tudd seen tur mucc nga ci mboole seen musiba yi mucc nga ci mboole seen jahannam yëpp Abou Yazid Bestami radiyallahu anhu dafa xëy benn suba taalibeem ñëw ni ko man dey sëriñ bi yaa sayyidi ra'aytuka fi hazihi layli wa wajuka waju xinziir sëriñ bi biig lay li ma gént doy na waar te ñu ni ko loo gént mu ni ko dama gént nga amee kanamu mbaam xuux kanamu mbaam sëriñ bi ni ko sadaqta wax nga dëgg yaa wala bii yow sama taalibe ndax taalibe doomu sëriñ be waaw moom ndax mooy sa ab ruux mu ni ko wax nga dëgg de waaye sa bopp nga gis ci man sa bopp nga gis ci man lu tax ana mir'atul wujudi man maay seetu boo xam ni lépp lu yàlla bind ci man lay gisee boppam je suis le miroir de l'existence léegi kon nag demal nga dindi sa jikko mbaam xuux yi ci yow su ko defee daal mu mën a gis man day soog a mën a gis day soog a mën a gis moo tax Cheikh Al Khadim radiyallahu anhu ba muy jàngale melo murid sadiq mahaba la jiital murid sadiq a ngi mahaba moo leen fi indi soppe Sëriñ Sam Sëriñ Sam ni almaru ma man ahabba nit ku nekk ka mu bëgg lay toppa koor gi ak ni mu mettee ngeen jógee ca Dakar ba fii li leen njëkkati mooy bëgg Sëriñ Sam mooy bëgg Sëriñ Sam te mbëggeel nag néeg la yëg mooy caabi ja te lii mooy yëg lii mooy yëg sëñ Bamba ni murid war naa bokk ci li nga xam ni war na ko wattandiku mooy tarkul i'tiraad bàyyi diingat la mu ca teg walaw bi baatinin doon te ci baatin la ndax alkaade rek lay indi diingat moom ndax nit koo xam ne kii yow ba muy am na 14 ans la am ñu teg ko ci kaw nga ñëw toog ci suuf kay xam nga am na lu mu àndal sëñ bi te yow mi toog suuf yaa ko jàngal kon leer ga ca maamam moo nekk ci moom rek moo ca nekk yow toppatoon sa jaamu yàlla
te moom nga bàyyi ko boppam ndax mënoo koo xam wata Cheikh al Khadim ni tarkul i'tiraadi bàyyi di ngët ci sartu taalibe la bokk ndax alkaade gu nekk mën na caa juddoo te doo ko yëg nag Cheikh Youssouf Hamdani radiyallahu anhu dafa doon daanaka ku mel na sëñ Saab radiyallahu anhu su toogee mbooloo mi koy wër daanaka dana mat ay téeméeri nit ay borom xam-xam am benn bés nii muy toogee di waaraate ak di jàngale ay xikma benn diingatkat jóg taxaw dafa jàng fiq nag ba ni ar xam-xamu saayir dikk dal ci kawam laaj ko laaj goo xam ni laaju diingat dong la ñépp tiit sëriñ bi ni bu leen ko tontu daal dina ko jàkk ni ko wajattu min kalaamika raihatul kufri la ala an tamuuta ala gayri diinil islam wala ko topp maa ngi yëg ci sa wax jii ngay wax xetu yéeféer kon jombul nga dee ci beneen diine ju dul diine lislaam watuwul diina yow demal amuloo moom affaire demal sa yoon am délégation bu jógee Rome Ruum ca Ruum bu njëkk ga ñoom ay chrétien la ñu wax ñëw siyaare si seen diplomatie yooyu ñëw seet si xalifa bi ba seen mission jeexee ñuy ñibbi Ibn Saqa yi moom la tuddoon daal di ànd ak ñoom dem Constantinople mooy Constantinople boobu moo doon capitalu Rome Ibn Saqa moomu daal di cay ànd ak ñoom dem ba mu demee gis église yi gis alal yi gis yooyu yëpp yéem ko mu daal ni xéewal gi fii la nekk daal di tubbi nekk chrétien xam nga ni la sëñ ba waxoon ndikk na ak nekk chrétien lu ko yóbbu te du di nga feebar jot ko fa boo xam ni dafa yore feebar boo xam ni yëpp cër yi dañu commencé di dagg di rot ñu faj mu të xalifa ba buur ba def lu ne mënta fex ba wér ñu jël ko sànni ko ca lasare ba am ku jóge bataa iti na fa la jóge woon ñëw gis ko foofu ca lasare ba mu toog yore uppukaayam di upp weñ yi mu ni ko yawa mu ni ko mën a de mu ni ko te kooku Ibn Saqa moomu moo dàqoon a tajwid daanaka ca gox boobu yëpp day jàng alxuraan di ko tajwid boo xam ne mooy yi xew léegi rek ñu bëgg a jël diine ñu def ko tajwid dafa nga ni ku mën a gën a mën a tajwid rek yow yaay xalif général day buri mokkal alxuraan di ko tajwid nit ñi yëkkati ko ca kaw nee na ma ni ko alxuraan ji nga jàngoon hal baqiya haza alquran fi hifsika ndax alxuraan ja nga jàngoon des na ci sa xel ci sa mémoire mi ngi sa dënd ba tey
mu ni ko ay la yowoon dara desatu xanaa benn aaya képp moo def ci sama xol bi ci sama mémoire sax la wax hifz mooy mémoire waxul xal bi mu ni ko ban aaya la mu ni ko rubbama yawaddu lazina kafaru law kaanu muslimin ya dem ba nekk yéeféer di lu gënoon a géejoo mooy ak a neexoon law kay ku nekk xam na ni moom suñ ko waxee moom mooy sart la boo xam ne mënatul a am bokkul ak isa bokkutul ak ibni mu ni ko boobu aaya dong moo des ci sama xol bi lan moo ko waral mooy jii nga jii xew léegi kon nañu xam ni sëriñ bi mënul ñu koo xam sa sëriñ moom mënoo fexe ba xam ko ndax saayir si nga ci xool soo ca yemee kese li ngay mujje mooy ñaaw njort ci moom la taziduka haadihi nazra illa suui zanni fi cheikhika wa ala saairil ashyaaxi axul tasawuf loolu la ñu wax bëtu saayir bi ngay xool sa sëriñ ba diigal mën caa juddu soo ca yemee kese ci ñaaw njort ci sëriñ bi dong ngay mujje te doo ca yem wa ala saairil ashyaaxi ñaaw njort ci boole seen sëriñ yëpp salafiste dong ngay mujje nekk ci télé yeeg ci am ci réseaux sociaux yi di saaga sëriñ si alku alake di sëñ saam naan yàqe kon nañu réglé ci suñu sëriñ yi bi ci desit Cheikh Ibnu Marzouk radiyallahu anhu dégg nga ba tàyyi ko alku ñu naan dafa dajeeg Serigne Abo Mbacke xaw ma lu mu doon def mu daan ko cay sànni ay bagage yàq ko fa ba fuur ñii dee nañu ca ñii seen kër lakk nañ ca ñii lu nekk dal na leen te ñoo ngi fi ba tey yàllaa leen nëbb rek Cheikh Ibn Marzouk radiyallahu anhu dafa am benn bés moom dafa siiwe woon xar baaxu si yonent yàlla insaaye moom la yàlla feeñaloon ci moom koo xam ne da ngaa silmaxa wala nga am feebar ba mu ñu doon wax léegi dagg di rot nit ñi ñëw ci moom mu leen di ñaanal ñuy tàqali ko feebar kon moom la sëñ Sam di wax ñi nga xam ne ay insa wiyu lañu yàlla nga leen tibbale ca leeru insa mooy seen naanu waay moom ca ñooñu la bokkal am benn koo xam ni moom it silmaxa la ànd ak koo xam ni moom it feebar ba dal na ko ba muy dagg di rot mooy siti yooyu dusaam la ko la ko arab bi wax mooy ngaana rek dañ wax tur bi ñu àndandoo jëm ca Cheikh Ibn Marzouk ngir mu dimbali leen daal seen feebar bi dajee boobu benn borom xam-xam mooy digatkat yi xew fii Sénégal rek mu ne leen fu ngeen jëm ah ñu ni ko ah nga jëm tey ca Serigne Ibnu Marzouk mu ñaanal nu ci suñu lii nu dal waslu ca àq mu ne leen haza cheikh laysa Insa ibnu Maryam mais kii ngeen jëm du Insa ibnu Maryam Insa ibnu Maryam c'est fini
nañu ànd sax xam nga tooñal ko nañu ànd su ma ñëwoon ba mu ànd ma gis mu xippiloo silmaxa du tax ma gëm ko damay xam ne ñeengo rekk la ñoom daal dañu egg si nuyoo moo tax loo defee ni sëriñ bi yëgu ko yëg la ko bu yàgga yàgga ba ñu nuyoo rek sëriñ bi dafa ni yaa jusaam yaa ama intaqila min haazayni ila haaza yow ngumba yow silmaxa yow ngaana toxoo leen ci ñaar ñii te ñëw ci waa ji dañuy wax li yàlla bind du ñu doogay taalibe gaa ji ay mbaras ak ñooy ñëpp am nañu seeni sëriñ intaqila min haazayni ila haaza toxu leen ci ñaar ñii te dem ci waa ji ca saasa kee wér ba masul mën a masuta ngaana kii di xiifeen di xoole kee moom ñaar ñëpp dar ko mu ànd ak noonu ba muy dee mu ni ko nag su la neexee gëmal su la neexee weddi moo tax kuy dem ci sëriñ na nga rafetal sa yéene waaye dem di ko testé di seet ndax li mën nga wóoru waaw wóoru nit daal su ko juróomi nit toppee bay ba gortu maandu moom mooy diine dégg nga li ma wax tooñkat dama daw no dégg wax dégg nga ndax yooyu sëñ Sam da cee jàngale lu dul jeex pour war ni la nazratu ila zahiri cheikh la taziduka illa suizan kese sëñ Sam nee na mi ngi ci kese damay fàttali rek ndax day dugg ci lii moo tax ma koy fàttali nee na benn nitu yàlla dafay jóge boo xam ne kenn nattablewul nitu yàlla bi mu demee doomam ji nga xam ne moo ko wuutu yàlla xiiru ko lu dul ci bëre làmb moom day wër làmb yi rek mbappat yeeg làmb yi di tuus ak di baas koog di wër rek lu ma leen di fàttali rek la ñëpp dégg nañ moo tax ñu war a def nag suñu sëñ Sam nee na benn boroom xam-xam bu bëggoon baayam nag moom lii nga tul baayam mu ñëw fekk làmb ji mu sëpp gis doomu nitu yàlla kooku di wër di baat mu daal di ci xelam mu daal di xoolal kii rek guy dana jur dëkk xoolal kii fa baayam nekkoon moom amul lenn li mu koy donn lu dul di wër di bëri làmb rek ak di baat sëñ Sam nee na suñu boroom dafa jël nelaw sol ko waa ji fi mu taxaw mun gam daal di nelaw fa mu taxaw ñu ubbil ko yomal xiyam mu gis xale boobu di wër di battu taxaw ca buntu siraat di sëkk nit ñi di sànni ñuy dugg àjjal ñu ngi ci kaset di sëkk nit ñi di sànni ñu jëm àjjal boobu sëriñ Baye Cheikh la sëriñ Sam la ko tudd. dañu ko doomu maam Cheikh. doomu maam Cheikh la. ñu doomu maam Cheikh Mbaye la maam Cheikh mi fi bàyyi ko bu yàggul. li mooy taw li mooy tawam de. sëñ bi nee na
fi waa ji nelawee ñu indil ko yowal xiyam mu gis bëlu làmb moomu di sëq ca buntu siraat di sàdd ñuy jéggi siraat di dugg àjjana nee na waa ji ñëw ba ci kanamu kii nelaw suñu borom bi daal di koy yee kii nelaw nee na mu yëkkati kur fañ ba ni ko bëre bee moo war a bëre bii kon nanu maandu ci ñii ñu boole baatin lan leen toppe dàq lu noo julli dàq lu noo wooru saayir nanu woor suñu woor julli suñuy julli ndax loolu nu yàlla sax li ci des nag ñuy rafet ci njot rek ndax Abdou Doudou rek ndax Abdou monsieur Diama woon ci Abdou Doudou rek. Abdou man Abdou ko wonu kese laa doon ana waxum man moom sëñ Bamba Diagne adama tiit lañu ko tay man saa di ko ginnaaw dégg nga sëñ bi nga xam ni yoon yi nga xam ni ñoom la fi sëriñ bi bañ suñu njëriñ kese ci ñoom seen lenn nekk ndax ku am yàlla kenn mënatu la jox lu loo gis ñoom am nañu yàlla ba noppi te kenn du defar doomu jàmb bàyyi sa doom sëñ Sam ñoo ko dégg fii mu ni kër gi ku fi judd ku ne mag ñi fi nekk ñaanal nan la wilaaya ba yàlla nangu ko ñuy soog a dem loolu lu ci def moom loolu neex yàlla yonent lu mu defal yàlla ba mu def ko gën di bindeef bàyyi lu ko tool bind lu koy kaamil defal lu ko dara fa amul li maa yuri du def mooy def bu ko neex kon loolu lépp ñu war cee bàyyi xel danoo nekk ci jamono joo xam ni lii nag yomb na lool ndax matérialisme bee tax gëmatuñu baat yi sëñ Sam naan du crise spirituelle sax yam ca waaye crise métaphysique yi lépp loo mënta làmb daj ko gisoo ko say bët mënoo ko bëgg crise boobu nag ku ci ne am lu day nii nit bëgg la koo xañ su ko defee da ngay daan nekk bu dof bu ndaw bu mag ba rek kon yooyu yëpp ñu war cee bàyyi ko li nga xam ne daal moom lañ ci yokk te jëkk ndax ñu ngi noonu mooy li ñuy am ñu si jox ndax soxna Aïcha radiyallahu anha dafa di miftaahu qadaa il xaaji miftaahu qadaawul xaaja al hadiyatu nee na buntu aajo ju faju addi yaa koy jox ku la dàq joxe addi moo la gën a mën faj aajo muy addi ju ñu joxe ngir yàlla addi ju ñu joxe ngir yàlla te joxe addi moom murite ci man ci àdduna kooku moom amul histoire xanaa saaba ya daal la ñuy wax waaye su saaba yi wéyee
murit a dàq joxe addiya te murit Sénégal rek laa amul kenn fii rek laa lu bari tuddoon nañ ko nag waaye lii fi am fii rek laa te ñu nekk nag ay góor yàlla góor yàlla lan mooy góor yàlla lan mooy góor yàlla ci tasawuf man saddaqa sheytahu fi kulli ma yaquul fa huwa rajulun walaw kaanat unsa képp koo xam ne lu sa sëriñ wax nga dëggal ko góor a ngoog walaw kaana unsa doonte jigéen la moo tax jigéen yàlla te mas ko dégg ndax góor yàlla ak jigéen yàlla c'est la même chose pour dëggal sa sëriñ góor yàlla lan lay wax moo tax ñu ni fa huwa rijaalun walaw kaanat unsa kooku góor yàlla la doonte jigéen la kon jigéen ñaa nga na le ay góor yàlla lañ jigéen yàlla amul man kaazaba sheytahu fa huwa unsa walaw kaana zakaran képp ku weddi sa sëriñ nga diingat ko jigéen nga doonte góor nga moo tax Cheikh Ibrahima Fall ñu ni ko aboo bi jaali asalaamaaleykum wa بشرى فنور شمس في الفيضان وأنيرت الآفاق في الأكوان. بسم الله.